Sëriñ Tuuba radiyallahu taala an keroog bi ma dajee ak góor gi Alsaan Salaam fu ma ko teg bu ma dajewul woon ak góor gi du ma ko fa teg ña bokki teen ñooy laxasooy got mu ne ma dama naroon a woote dara keroog nag la ma wax ni dooy maam jaara ji ndekee kenn du moom man keroog laa dem Sëriñ Tuubaa xam nga lu tax góor gi dañoo dem ba nga xam lu ma wax ma gëm bu ma xool laa bëgg billaay ma gëm ko ndax man wóor na ma ni góor gi mi ngi xool waa barsàq jar xën de gis te daf maa woon preuve yi ma woon ni mi ngi teg bëtam ca barsàq te mi ngi dégg yàlla moytul def nga nangam kim ko mujj a wax ci ñun ci koor gii la génn àddina te wallaahi waxoon na ko nangam nga def diwu ko fekk bërëb sàngam nañ ko def yaag diw soo deful naafila nangam ak nangam ak gétt nga ca barsàq te biir safara de la xaar waaw ku la naafila loolu ñu rocc sa gétt ca safara am na paye maanaam nag bu ma wax de man kon bi ma ko fokk mooy bi mu defaan bos ñun ñëpp ku ne dangaa jël sa leetar ku ne dañ daal ku gën a garaaw rek ku gën a woy fan rek mais ñun ñëpp jox leetar commissaire bi gën a tiit ñëpp li mu ko wax commissaire bi ci moo amagul ñeenti weer ci biir suuf xalam ko waxoon am na bi jabaram teñ muuroo weer ak fukki fan ak juróom la ko fekk waxoon nañu lu ñu mel comme góor gi yàlla nañu ko yàlla fayal man dey ak mu ne ma dem siyaare nee naa leen nit bu ma sañoon balaa tam xarit ma demaat fa te gis nga képp ku am soxla man dey néew ko yama dem ca barab mais soxla yi may ñaan barke yonent beeg saaba yeeg njabootam ak yëpp gëm naa leen de mais barke Alsaan Salaam laa ci gën a gëm non man dama gisul ñi ñu may wax man gisuma yonent bi gisuma Serigne Touba gisuma Alaaji Maalik gis nga li ma wax loo ma mën a wax ci àddina man noonu laa bindoo loo ma mën a wax li ma gis laa gën a gëm ñi taxawoon ñun ñëpp ba benn xale bi ni ma kii dey moom daa mel ni mooy dafa ñëw pour ràmmuñu ñun te ñun